غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi leen nuyu bu baax. ñu fas yéene dikk ak yéen nag ci ni ñu ko baaxoo amale ci naafile weeru koor bi. guddi gi fukkeel gi ak ñaar ku ca julli fukki raka bu ne Faatiha ak qul huwallaahu ahad juróom benn yoon dees na ko te wutal ca àjjana juróom ñetti junni soxna te dees na ko boole te ña gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te mel na ni ku jàng tawreet ak injiil ak zaboor ak furxaan tey dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari ba toll ni ay duusi géej sax dees na ko jéggal te dees na ko bindal tuyaabab jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at. mel na ni it ku goreel junniy jaam te bu bis penc ba dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñu noroon dem sabara te dana tàbbi àjjana te des ko xisaab insha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.